bismillahi arrahmani irrahim shahibu kun fayakun rabbil izzati alladi mala qulubana bil iman shahibi 99 isman yaaram maa ngi leen di nuyu bu baax mbaa yéen a ngi ci jàmm. ñu dellu si waat ci tabaa yi ak sarax ak yi ci aju yëpp. mu mel ni Ismaila Jenn mu ngi doon fàttali kiwam bi ñu ko doon dugal nag xaw ma sax tax ñu dagg ko, mais lépp la enregistré woon ba ñu jël ko ci diggante Ismaila Jenn ak Xujja Ndong comme ni nga ko waxee, waaye lu mën a xew rek ñu dellu si waat ci benn par benn, ndax Ismaila moom tabaa bi mu amee rek comme ni nga ko xamee dafa nekk naar yu ni nga ko expliqué woon noonu. bu ko defee nag moom étoile bi dafa nekk Mariix, moom nag lëndëm na lool, moo tax dund gi metti lool léeg-léeg ci moom di bëri difficulté ak la ci aju yëpp. waaye nag lu mën a xew rek na góorgóorlu ci sarax, moo xam mu nekk mburu wala mu nekk sondeel, rawatina nag muy taal sondeel di jàng yaasiin wal qur'aan al hakim innaka la min al mursalin ala siratim mustaqim. loolu moom baax na lool sax ci moom, dina ko jëriñ lu bari. léeg-léeg tamit mu togg laax saraxe ko, dina ko jëriñ lu bari ci kàttanu yàlla. bu ko defee étoile bi ngeen bal ma loolu, dimanche bi dafay génn 1h pour mu dàkk ci sarax yi, mardi 10h après 10h 17h, mercredi 7h après 7h 14h. mardi moo jiitu de, mardi lay doon 7h après 7h 14h, mercredi 11h lay doon après 11h 18h. donc kon jeudi moo ci topp, jeudi bi dafay nekk 8h après 8h ci kàttanu yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafay nekk 3h. vendredi bi nag moom na xam ne mu ngi nekk 12h benn yoon boobu rek la, samedi 9h après 9h 16h. donc kon heure yooyu étoile di génn su si dàkkee sarax yi dina baax lool ci kàttanu yàlla borom bi subhanahu wa taala. bu ko defee nag kon Xujja Ndong mi si topp, balaa may ñëw ci Xujja tabi wax yooyu ma teel a préciser ne bu fekkente ne daf ci juboo xool wàllu da ci jubloo xool ndax seen tabi am na ci wàllu sëy wala déet, ma teel ko wax ne sëy kenn du ko xool rek ci maanaam ndax kii ndox la kii safara la rek yem ci déedéet, gën naa xóot loolu. donc kon bu dee da ngeen a àndoon ci lenn maanaam tabixa yi ànd ñu des rek bu mu tax nga bàyyi ko. aw ma certitude nag ci ne looloo tax, waaye dama ko waxee noonu rek anticiper leneen li nga xam ne booy déglu di nga ma ko poser comme question ma répondre la ko laata ngay poser question bi. bu ko defee kon Xujja moom tabixa bi maa yu la ndox, étoile bi nag dafay nekk xamar, nekk 6e position ñi seen tabixa doon ndox. bu ko defee nag moom Xujja na dàkk rek pomme vert baax na ci moom lool, diwlin baax na, soow baax na, suukar baax na, yëpp lu mu ci saraxe rek baax na, dina ko jëriñ lu bari ci kàttanu yàlla borom bi subhanahu wa taala. bu ko defee nag moom étoile am bi dimanche bu nekk 10h lay ñëw après 10h 17h. lundi nag moom 7h ndax moo ay après 7h 14h, moo tax lundi day doon bis bu neex ci moom. mardi 11h après 11h 18h, mercredi 8h après 8h 3h. jeudi bu nekk moom incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala dafay génn jeudi 12h benn yoon boobu la, vendredi 9h après 9h 16h, samedi bi 1h benn yoon boobu lay génn. kon Xujja moo ngoog ak keneen ki ci topp Ibrahim, ñoom ñaar boo defee mën nañoo yem foofu rek incha allah taala ci kàttanu yàlla. léeg-léeg dañuy dem àll ba, moo tax daanaka soo nekkee ci àll ba doo mën a enregistrer après nga yónnee ko gars yi pour ñu mën ko dugal ak yooyu. yàlla na yàlla dolli jàmm ak salaam ba.